ñi ngi fi Déthié Fall Khalifa Sall ñeneen ñëpp Cheikh Tidiane ñoom ñëpp a ngi fi ñu ngi leen di gërëm parce que xalaat bi woon ni dinañu am teeru mel nii fii ci Dialokoto di jéggalu tamit ci temps bu gàtt bi parce que ñëpp xam ngeen ni ñu ngi xaar fële ci Kédougou waroon nañ fa nekk depuis 2 heures waaye di leen féliciter commencé ci seen coordonnateur Mamadou Aliou Wane ci liggéey bu rafet bi mu def fii wax ji du gudd élection la ñu jëm yéen ñëpp xam ngeen ni benn bulletin moo fi am waa Dialokoto est-ce que yéen bëgg ngeen Macky Sall defaat fi 3e mandat est-ce que bëgg ngeen fitna bi jeex Sénégal est-ce que bëgg ngeen dund bi wàññeeku est-ce que bëgg ngeen mbay mi dox du 2024 la ñuy réglé loolu yëpp 2021 bii la ñu ngi commencé ci ñu jëlee assemblée nationale ci loxo Macky Sall kon ñoom dinañu toog ba des lu dul suba la wala gannaaw suba la élection ñu ñëw ci dëkk yi xam nga loolu mënatuñ ko def Dakar mënatuñ ko def Saint-Louis mënatuñ ko def Mbacké waaye dañuy dem ci dëkku kaw gi su desee ñaari fan ci élection bi ñu ñëw andi ay xaalis di jox nit ñi 5000 ak 10 000 pour wax votel leen ma gis nga jël 5000 francs wu jàmbur loo xam ne ci xaalisu réew mi lañ ko sàccee moo waroon defar marché bii moo waroon defar école bële moo waroon defar hôpital bi ñu dem sàcc xaalis bi lekk ko ñoom jël ci tuuti ñëw di jox nit ñi pour ñu voter leen nga joxaat leen 5 ans ñu toog sa kaw yow nga nekk ak sa problème je crois que loolu dañ ko war a dépasser Sénégal kon le 31 juillet voter massivement pour la liste Yewwi Askan Wi nga xam ne seen candidat mi ngi nii monsieur Lassana Kanté moom mooy seen tête de liste ci département bi ne te ànd ceeg madame Moudina Sall ñoom ñaar a ngi nii bu ngeen ko defee ñun li leen mën a garantir mooy waxu 3e mandat jeex na Sénégal jaay alal réew mi jeex na Sénégal jaay suufu réew mi jeex na Sénégal jaay or ak zircon réew mi jeex na Sénégal jaay pétrole beeg gaz bi jeex na Sénégal ñu ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup.